أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak taysir méngo suñu mbir jotal ñu suñu mboolem càkkutéef ci barke seexal lislaam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat ci waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Cheikh al Islam moo ko taggee ci Tuhfatu Ataybul Anfaasi nga xamante ne tàmbali woon nañ xasida bii di xalin nasibu bu hayda saybi yusrini nekk ci nag di ci góorgóorlu ba nga xamante ne ñu ngi agsi tey fi Cheikh al Islam di waxee ne awaytu tàpp na min ko tukkee ci yow li ruknin ngir ponk xayri mun hadimin dut muy aji mabbu dégg nga mu ne man daal laxusu naa ci yow wala jàpp naa ci yow dégg nga ngir ponk boo xamante ne du mabbu mukk waaw tëx baa bañ na ëxti daamiya sama gotteeku yaa seexi yow sama sëriñ wa seexu nii ak sëriñu sëriñ yi waaw Cheikh Ahmad Tidiane Cherif moom la mooy sëriñam moom Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim waaye itam Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu mooy sëriñu sëriñ yi wali ñeel na ma humumun njàqare wa xaajaatun ak ay aajo a naxtu yeesal na man baay bi haa ci aajo yooyu bi baabika ci sa buntu a rëx bi di aji yaatu mu ne man baay sama njàqare yi daal ak samay aajo dégg nga teg naa ko ci sa buntu bi nga xamante ne buntu bu yaatu la xul waxal lii ñeel ma jàppal xir nii yow sama sang bi fala abuuxu duma tudd bi xaajaati samay aajo waaw mu ne man daal aajo yi nga xamante ne moom la am man Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass ak Kawlax Tijaani duma ko tudd de waaw duma ko tudd yow daal wax ma rek dégg nga jàppal lii dégg nga mu ñeel la li xayrikum kudu yéen xaasaaka jomb na mi an tuhiba ba xañ almara camsi li diini ngir diine bàyyi mu na jomb na nag ngeen di xañ koo xamante ne tawat na leen ay aajo waaw kon nag yaakaar naa ne sama aajo bi du ngeen ma ko xañ de waaw da ngeen ma ko fajal naa deytu woonaa seeqiya sama sëriñ bàyyi mu ne woonaa sama sëriñ fii sakwaa ci tawat wala nga ne ci mettital allahma wàcce na binaa ci ñun lisa lii moo tax taya xantu mu wóolu ani naka man baay suufa yun jiini xal sinama musal waaw mu ne maa ngi woo sama sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci tawat yi nga xamante ne dégg nga maa ngi koy tawat wala mettital yi nga xamante ne ñu ngi ma koy teg dégg nga mu ne maa ngi ko ci oo nag ngir mu tinuma ci waaw xajil na nga gaawee bis haabima ci demee lépp li nga xamante ne askuuhu maa ngi koy jàmbat waaw mu ne Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu lépp loo xamante ne maa ngi koy tawat di ko jàmbat na nga ko gaawee nag nga dindi ko ci man waaw na nga ko demee na nga ko dindi ci man ba mu jeex tàkk lépp lu may jàmbat rek dégg nga ci ay tawat ci ay mettital na nga ko dindi ci man ba mu set wecc min asaqin ci njàqare wara wi jël na yaakaar naa maraami sama mébét waaw ba de tax siini gannaaw rafet ak samay tagg mu ne man daal
maa ngi yaakaar ne dégg nga mboolem loo xamante ne mëbët naa ko jëmee ko ci yow mu ne dégg ma ko fajal ndax tagg yu rafet yi nga xamante ne man maa ngi la koy tagg yow Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wala tu asir bul tànn wa asir nang ma tànn waj barun na nga jëng wa iiti na nga dikkee an nasra ndimbal warawha ak noflaay warayxaana ak gëtt waaw gëtt mooy lekk lañ yaa zaani yow sama sang waaw mu ne yow sama sang bi yow sama sang bi di Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu waaw bul tànn kenn ku dut man bàyyi nanga ma tànn de dégg nga na nga jàng samay mbir mbooleem samay damm-damm mbooleem samay njàqare dégg nga mbooleem samay tawat mbooleem li nga xamante ne fitna yi nga xam ne ñu ma koy tegal ñu ma koy def nanga ma ko jàngal de na nga dikkee nag ak ndimbal ci man ak noflaay ak gëtt ak lekk lañ waaw bi xadara ci cheikh yi ci xadara sama sëriñ te mooy xadara Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu iiti nga dikkee an nasra ndimbal mu ne ci xadara Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu yal na yàlla dikkee ma ndimbal xaaliqanaa yow aji bind suñu yow mi nga xam ne yaay suñu borom subhanahu wa taala yow daal borom bi dégg nga maa ngi lay ñaan ci xadara Cheikh Tidiane Chérif dégg nga dikkee ma ndimbal nag ma dimbale ci barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu bi jaay taxa ak ci darajaay taxa te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam wa nuunin ak nuun suma yaasin topp yaasin ba tey tur la ci turu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam dégg nga mu ne ci barke Cheikh Tidiane ak yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam dégg nga mu ne yàlla nga ma dimbale yow bu sama borom subhanahu wa taala xale yi yal na sax ci yow aska salaatillaahi gën caa sala xéewal ak yàlla maa najaxat fekk mu ngi mucc xaajaatu daayin xaajog aji ñaan ji fekk dégg nga sama ñaan gi daal fekk aji ñaan ji man mi nga xam ne maa ngi ñaan dégg nga fekk maa ngi mucc yal na julit yàlla yal na xéewal ak yàlla nekk ci yow dégg nga yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam bi jaayi nuuri ci darajay leer wa nuuni ak nuun maha salaamun ànd ak mucc bila haddin ci lu dayo waaw mada zamanin direk jamono waaw mu ne daal ci darajeek leer ak nuun mu ne ànd ak mucc yal na nekk ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ci lu amul dayo direk jamono nag wa alil ak ñoñom sahbihi ak ay saabaam aw man ak képp ki nga xamante ne bisa feeñ na ak diini ñeel diine waaw kon nag fi la xasida bi yam ñu ngi gàttuñ li fii di ñaan ngant ci lépp loo xamante ne juum nañ ko ñu xam ne as taaliba bi jéem a góorgóorlu la lépp lu ci baax yal na yiw ñeel ñu yal na yàlla rafetal suñu koor te nangul ñu ko lépp luñ juum ci koor gi yal na ñu ko jangal yal na yàlla nangu suñuy naafila ak suñuy dundale yal na yàlla nangu gannaaw bam nangoo suñuy farata koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujj koor yal nañ yàgg di ko woor te at bi ñëw rek ñu gën cee gis yokkute ci diine yokkute ci tarixa tijaan yokkute ci faydu tijaan ya yal nañ omatu ñeel feeñ waay yooyu beel ci di ci dund waaye itam di ci dundale te mbooleem ku am aajo ci yooya feeñ waay doo ñëwee ci xadara yi nga xamante ne
xadar ak pay bi la yal nga ci jot lu kawe sa njort yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla bu ñu mbóot yal na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci ñi dëkkee Sénégal ak ñi wër Sénégal ci àdduna bi yépp yal na yàlla dindi fitna ci réewu jullit ñi dafa ñu naataange ak tawféex ak taysiir ñu ngi yemani fii ba beneen yoon incha allah wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah